non la def nek medine saaba itam gannaaw buñ xamé ni dem na kenn ku ne jogé fu ne ñu fekk ci ku ci dëkk mu nekkat dëkk bu bees sax ndax immigré yi bari nañ wala réfugié yi bari nañu dëkk bi fi mu ne mbooloo mi fi nekk ak li fi dëkkoon ëppante bi jéggi na dayo am nañ ay gan yu bees waaye ay gan yu gëm yàlla ay gan yu baax yoo xam ne yàlla moo tuddoon al muhaajiroon waaye am nañu ay njaatige yu baax ku tuddeen ay anfaar boo leen ay al quran tudd leen ci kenn defe ne mu tagg la taggee al ansar walladina tabawau daara wal imaana min qablihim yuhibuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi suduurihim xaajatan mima uutu wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim khasaasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allahu akbar. Loolu la yàlla taggee wa madinatul munawwara yi nga xam ne ñoo dalal yonte yàlla muhammad dalal képp ku ñëw fekk si ko ubbi seeni kër dalal leen ci séddoog ñoom seeni alal xajal leen ba ci sax am ñu àgg ci ku am lu ëpp benn soxna bëgg a proposé sa mbokkam julit nga fase ko su yeddaan jeexee mu tam ay julit noonu la ñuy mel mooy première leçon foofu la ñuy commencé fi ñu jeexale ay julit dañuy xajoowante liñ am nañ ko séddoo nañ séddoo kër yi nañ xajal nit ñi ci sunu kër xajal leen ci sunu alal waaye dafa am lu ko jiitu waaw sababu udaara wal imaana xol bi day am gëm yàlla gu ci nekk ki gëm yàlla rek mooy xajoo nit ñi ki gëmul yàlla dafay siis dafay soxor dafay añaan bëggul kenn bokk ak moom dara nañu defaraat jikko yi nañ waaye base defar jikko mooy gëm yàlla imaan gëm yàlla wóolu yàlla doyloo yàlla xam ne mooy wërsëgal xam ne mooy joxe xam ne mooy xañe moo la jox moo xañ ki nga xajal kooka ci li nga am ci alal bi ci añ bi ci reer bi moo tax muhaajiroon bu ñu toogaan ba julli ga yonente bi sala sam daf naan kenn ku ci nekk na am ñu àndal ngeen dem seen kër reer yi nga xam ne ñoo xam ne dañuy ñëw nelawloo xale yi ñu nelaw ñu jël reer bi jox ko gan yi ñu lekk dal delluwaat ci jàkk ji dëkk sa waaw loolu lu jar a bàyyi xel la nit ñi fi mu ne dañoo xat xol yi moo xat dañu siis dañu añaan surtout ñun waa Dakaru ñun ñu nekk Dakaru te dëkk ci àll bi sunu mbokk buñ fi ñëwee sax buñ ñu nuyoo ñu fayee leen bakkan doo bëgg ñu ne fi ñaari fan waaw boo moytuwul sax bu fekkee jabaru séeréer nga am mu xaaj añ bi denc au lieu mu jox gan gi mu lekk ba suur ngeen mos di ci def da koy xaaj sax denc teg tuuti gan gi bu lekkee gan gu jógee ci àll ba lekk la xam bu fi defee ñaari fan day dem ñibi nga ne ñëw kan moo ko woo lu tax mu fi ñëw teewuma téléphone tàgguwuma ana yonte yàlla Ibrahim xool a ganam ya dañ agsi rek xamul ñan la mu dal di daane ab gàtt ijdin xanis aw sëll aw wëllu wu ndaw waaw nag wu ndaw la dal di rey defaral leen teglee tegal leen di ñu sànni ka ay malaaka rek kër julit day yaat day reçoit nit ñi ubbil leen këram ubbil leen xolam balaa kër gi waaw dañu jàng loolu loolu mooy tax moo tax saaba yi amoon radiallahu anhum wa radu anhu ngërmaane bi ñu am ko xanaa bëggu yàlla ngërëm ñi adna ji dara day jeex te nag bu subaa da ngay tukki yow itam di boo demee da ngay bëgg ñu daral la de kon bëggalal sa mbokki julli nga bëggal sa bopp